si la nekk moom mer bi What
délégation moom dañ ko mérite chaque fois fu ñu dem ci lamb rek nii la ñuy def kon Pape Malick moom amuñu fayam xanaa ñaanal ko yàlla rek mu yóbbu garaadam ba mu yegg ko fuuf kon kaddu gaa ngoog donc asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp yéen di sant ñëpp yéen ba ci kaw dóor ci suuf di gërëm bu doole doxul jàmm arbitre soufflé na combat bi Ablaye Mbodj Sayer Ndama Ousmane Ndaw Tampon diggante Dagga Jaxate diggante ko bindu Ngath ak Pape Malick Ndour du tey lu yàgg parce que démb ñu ngi woon Ngath ci arène j'espère bien fii ak ay semaine duñ génnaat Ngath ci Nawde suñ seeneen dëkk jël na tànk bi doole doxul jàmm daan na ko fële ca commune Xelkom daan na ko kon président Ndour Ñaaxar waa Radiakhé ngi dem à droite voilà moo jàkkaarloo ñun 20 000 30 000 40
50 000 60 gaaw bay ma jom kon 70 day fii la rek daf 80 90 100 000 francs 110 120 30 40 150 000 60 70 80 90 200 000 francs rajaxe Ablaye Ndiak Ndour 10 rajaxe sol na ko naax wetu na ko luy xew day daw ak moom wala 250 tàgg na 000 ko francs c'est ça rajaxe daan Ablaye Ndiak Ndour rafet na lool bari na ay job Sadi boke yego kengan na fago muza khoya kato monya khilzan boke de bande de dale bokala waaw daw na jël ko daan na ko building daan adversaire am kato monya de ñoo nekk ci digg géew gi Bandima moo dem top 5 bu Thiès Banate Kormari wala Mam Dimbel Sow waaw da kay sino top 5 yóbbu na ko top 5 daano Bandima moo dem waaw Kormari Beso Banate Oustaz Saf yéen moo ci kaw door ci suuf Oustaz Saf jógul daan na Béton Noir waaw Kormari daan na Banate Ibrahima Faye ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax kontaan nañu Ada ñu ngi lay remercier di delloo jokkal arbe dong leen soxoro e ñaaro de nga xam ñu téeram songole na ko selu bu daw daan na gay le jola daan na Ajinar le jola amama Ajinar bani kade le commenceur de la nuit Sernama la passer de Diokoul Radiakhé la passer de Keur Fodé kon combat bi war naa mën a gaaw jàpp naa ne suñu jàppante dara naam da kay daan wala war na ko dogo Radiakhé daan na ko doole doxul jàmm Kormari Oustaz Taf Diokoul Kormari moom lañ jàkkaarloo kon bu ñëwee fii tam Ousmane Taf Tafu Diokoul moo ñëwoon ginnaaw moo ngi lu ñuul li waaw buñ gi moo ñu féete à gauche top 5 à droite moo ngi lu xonq bërëkat lañu arbitre ate na combat Taf Taf Diokoul ak Kormari Beso dem nañu pause waaw Cheikh Tidiane takk na ko kaw ak moom selu bu daaw daan na ko nee na dama am xam-xamu xale bi dafa mel ni temps bi jeex
parti fii ci Daga Jaxate ñaari demi-finale yaa ngi noonu taxaw ci diggi géew bi arbitre soufflé na combat yi Selou bu Ndaw Radiakhé Kor Mari deuxième top 5 bu Thiès demi-finale yi war nañoo mën a neex ndax xale yëpp ay bërikat lañu waaw waaw top 5 jël na Kor Mari top 5 jël na Kor Mari luy xew da kay daan top 5 daan na Kor Mari waaw waaw Selou bu Ndaw Radiakhé Selou bu Ndaw jël ko waaw Radiakhé Selou bu Ndaw combat bi combat soxla combat soxla combat bi mu ndayoo bu de Selou bu Ndaw Radiakhé arbitre sifflé na final ba ndeysaan final poids léger waaw waaw 17 décembre 2022 fi ci Daga Jaxate dëkk sunu yaay Ada Faye Daga Jaxate loolu final poids léger la diggante Pascal Diom Koupentoum alias Diène Kaolack alias Diène à gauche Pascal Diom à droite waaw waaw final poids léger la fi lay xew fi ci Daga Jaxate final poids lourd Radiakhé top 5 bu Thiès alias Diène Pascal Diom ñoom ñaar ñëpp dañuy soog a tijji waaw waaw Pascal nee na ma day soog a tijji tey alias Diène day soog a tijji seek tey ñoom ñaar ñoo dem final poids léger fi ci Daga Jaxate
waaw waaw combat bi nuru na lu nar a gaaw ndeysaan Alias Diène moo ñëwoon ginnaaw noonu Pascal Diom Alias Diène final poids léger fi ci Daga Jaxate waaw waaw Pascal Alias Diène Pascal Alias takk na ko Diène takk na ko Alias Diène daan na Pascal jël bëre na Alias Diène daan na Pascal Diom waaw waaw première sortie première finale premier trophée remporté pour Alias Diène daan na Pascal Diom bu Koupentoum arbitre si moo ngi waaj a siffler final ba ndeysaan final poids lourd ci Daga Jaxate arbitre sifflé na combat ba final poids lourd Radiakhé top 5 bu Thiès top 5 moo ñu woon ginnaaw Radiakhé moom lañ jàkkaar lool Radiakhé nee na ma daan naa ko daaw final te sa waat nañ final ren ma ne ko ndax da ngay confirmer wala top 5 da ngay jël sa revanche ci kanam tuuti lay leer bi mooy 3e final successif Radiakhé moo jël Kébé Ndourène jël Ndorong Lop ñëw final waat fii nga xam ne mooy Daga Jaxate waaw top 5 bu Thiès nee na moom finalu démb Sadio mook bébé daaru daan ko waaw waaw sama gaay yi mbokk Général TV di leen bëgg di leen jaar di leen jox wàccuwaay naa leen acca rang muy abonné di aimer di commenter di partager sama gaay yi plus de 77 000 abonnés sur YouTube nekkul lu yomb kon ñoo ngi leen di jaajëfal yéen mbokk amateur yéen mbokk internet yi ak mbokk amateuru lamb yi waaw waaw kuy waliyaan sa dëkk tagul fan yi sama secteur moo tijji secteuru Kaolack bi moo tijji ndeysaan mënuñ ko fay bàyyi dem fenn ndax fii lañ am kon yéen tamit jàppale leen ñu ndeysaan final poids lourd top 5 Thiès Radiakhé moo daan sël bu ndaw demi-final top 5 bu Thiès moo daan Kor Mari Mbel Sop demi-finale yi final poids léger Alias Diène moo daan Pascal Diom Koupentoum Radiakhé top 5 war na ko ndombo Radiakhé top 5 Radiakhé daan na top 5 Radiakhé jël na lambu ji kon 3e finale successive 3 trophées successifs pour Radiakhé Lamine Diop le grand champion ndeysaan General TV, don't give me that, give me all.